dëkk bu baax a baax toog ak ki nga xam ne moo di alkaali série Bété Bété ñëpp ràññee nañ ko ci série Sénégal ma ñëw fekk ci bis nga xam ne moo di bisu Serigne Fall maa ngi lay si alkaali. waaw maa leen bëggee baax di bëggee ñi fi nekk ñëpp di bëggee suñu yaay bi toog tamit di sama maam ci série bi di nuyu Lok Bom mi nga xam ne tey moom mooy marié di ko ndokkale ci bésam bi te di bëggee téléspectateur ñu seetaan yëpp. alors tey nga ñëw ci bisu ki nga xam ne moo di Lok ngeen bokk benn série boo xam ne moom ngeen def muy Bété Bété tey lan nga ci am ressentiment yoo xam ne bi nga ñëwee fekk fi moom. waaw contentement rek ndax moom gars yi moom accueil bi nit ñu defee rek da ngay xam ne yëg dëgg la ñu def ndax nit moom nit doyoo ñu ko lu dul rek bésam wala nga am aajo fajal ko kon tey lii la ñu mën ci moom te bu ñu mënoon lu bëri dañ koy gën a mën. ndax ñun ñi ñooy benn lañ wala xat xaram naa ba ni aadama la yàlla wax donc lépp lu mu sàkk nit la ci gën a fonk kon su ma ñëwee gis ñi gars yi ni ñu teeroo nii ak ñu ni tamit ñu nekk fii di kontaan rek lañ ci def. bu nekk lu am solo mais ñu nekk ay xale yoo xam ne nii ay tiktokeur lañ. waaw doon àndandoo di defandoo ay vidéo ba yàlla dogal sëy seen diggante. waaw tey boo leen doon yokk en tant que grand frère lan nga leen di yokk. waaw mais ñu gën a ñu xam nga sëy moom yàlla mu ngi koy def fële ci aras maanaam amul kenn ko fekkee bés boobu te yàlla bu ko tuddee rek c'est parce que matoon na xëy na tiktokeur wala demee na ni loolu rek ay li nga xam daf leen dab mais yàlla bindoon na ko ca ëzal fi nga xam ni kenn fekkewu ko mais di leen ñaanal ñu gën a góorgóorlu te xam ni sëyu xale dafa métti de wax ji day bëri dañuy jàdd gauche jàdd droite waaye nañu téye rek waaw noonu la loolu jamono ji ñu gis ne ñoom tiktokeur yi coow daa bëri ci ñoom trop sax waaw ma ku ci sëy rek maanaam dañuy gis ne maanaam mbir day am ci ñoom jamono ji sax laay wax tey moom mu ñëw rek nekk ki nga xam ne moo di Mame Diarra tey ñaanul benn yoon coow am mais tey lan nga leen di gën a dénk li nga xam ne moo di internet parce que sénégalais yëpp ci tiktok lañ leen xam ne waaw dëgg la loolu am na mais nañu gën a li may wax rek mooy nañu ànd bi na doon dëgg rek ku ci ne bañ a làq sa morom dara ndax wax ji moom mënul ñàkk ku boot bukki xooma xaj mbooloo xooma ni ko gars yi waxee mënul ñàkk ñu wax ci mais ñoom ñaar nañu bañ a déglu kenn nga xam ne bu ñu bëggante kenn newu foon kon nañu bëggante ñoom ñaar di waxante dëgg ñoom ñaar di coow bu amee bëñ ak làmmiñ ñoo ànd waaye moom nañ ko gérer ñoom ñaar ndax xam ne fii moom gis na ni ñu demee TikTok nii wax xamee wax dara bu si amee itam noonu lañ koy defaatee te yàlla bu leen dal ndax Lok moom xam naa ni man Lok moom joué guñu ensemble mais nit ku baax la barke Serigne Touba waaw nit ku te gëm naa ne soxna tam noonu la demee ci moom kon jàmm rek la ñu am macha allah alors ñu ñëw ci Bété Bété alkaali dafa am épisode foo xam ne nii séquence bu ma neex mooy sa diggante ak Makhoudia sa papa ñi nga xam ne moo nekk ci biir Bété Bété bi jamono ji mu lay expliquer naan la boo ñàkkul yaay mënoo xam doyo bi foofu moment yi dañoo gis ne moom dafa dem ba jooy ba nga xam ne dafay da koo dépassé yow tamit ñu gis la nga am noo xam ne ni xëcc nga jamono diggante boobu boo ma doon expliquer séquence boobu waaw séquence boobu moom dafa doon séquence bi nga xam ne jooy dëgg la nag waaw ay jooy yu dëggantaan la parce que moom dafa ma wax doyu sama yaram ne ma bi ma tollee sa âge laa ñàkk sama yaay donc loolu la ma fàttaliku donc séquence boobu man sax dafa ma marqué sama yaay ci film bi sax moom bu ñu paree ba coupé écran itam dafa doon jooy yu métti parce que ku ci ne am na lu la laal xam nga yaay moom dafa am doole yaay ku ko xamul rek waaw da nga comprendre mais parce que li nga xam ni moom moo lié ak yow cordon ombilical boobu dafa am lu muy signifié ci jàmm moo tax ci loolu laay jógee rek mooy nañu gën a respecté suñu yaay nañu gën a respecté soxna yi nañu gën a respecté jigéen yi ci boppam gën lañ jox cër parce que bu ñu woon ñoom àdduna bi fii dara du fi doon dara ndax ñoom ñooy jur président ñoom ñooy jur yonent ñoom ñooy jur lépp a doolu demee mais Bété Bété ngeen soulevé rek li nga xam ne moo di kal bi tëgg beeg géer beeg yooyu yëpp ngeen gën koo génnewaat ci askan wi wane ne maanaam tey loolu warul mën a utiliser ba xajaari xale yi nga xam ne bëggante nañ ñu war a mën a sëy ñu ngeen di yeete lan moo leen politique boobu nga xam ne sénégalais yi ñii ñi ngi critiqué naan tëgg bi waruñ koo xas ñii naan géer bi waruñ koo xas waaw mais dëgg la parce que maa ngi koy wax sànq ci biir kàddu yi ne wala xar-xaram naa bani aadama yàlla nit la gën a sàkk que ay géer ki géwél la kii lépp ci yem suñu borom fii da nga fi mës a gis armée bu yow boo dee ci suuf na nga xam ni géwél nga kon amul kon xam nga loolu du dëgg te yàlla sip na kuy def loolu benn anecdote laa wax Cheikh Béthio mooy sama sëriñ moom dafa waxoon ni ndax Serigne Saliou Mbacké loolu daf ko buggul woon ba mu woolu ko wax ko mu ne ko lii na fi jóg maanaam ay géwél wala ay tukkuleer kii wala ay lii war ñoo sëy déedéet moom loolu bokkoon na ci li nga xam ne lu ko buggul woon moo tax su ma ñëwee joué si rôle bi lii
dama mel ni dañ maa yónni ndokk nag ci biir série bi man gëwuma loolu waaw bu fekkoon dama ko gëm sax xëy na ñëwoon nañu waaye dama sant jox ma rôle bi nga xam ne gëwuma ko te dunduma loolu kon pour man ñaar nit bu ñu bëggante nañ leen may te yàlla tax parce que sinon leneen mooy xew man jërëjëf maa ngi lay kontaanee waaw jërëjëf sama yaay alors xam nga ñëw ci yaay sama maam mooy sunu maam waaw maam national yaay booy ñu ngi lay siyaar di la kontaanee bu baax a baax maa ngi leen di bëggee yéen tamit bu baax di leen nuyu waaw di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen tamit macha allah yaay boo ñu gis ni maanaam série bi nga xam ne moom ngay joué di Bété Bété am benn rôle boo xam ne ni da nga ko ci incarné mooy maanaam nekk yaay uufu njaboot yi bëgg njaboot ba nga xam ne de telle sorte ko maanaam sénégalais yi dañ la naw ci côté bi nga xam ne sa njaboot ku ko laal rek nga daal di waaw loolu moo war jigéen ci kër loolu rek moo ko war toppatoo sa borom toppatoo sa njaboot comme ñoom yow référence nga ci ñoom bu ko defee ñoom ñu mën a rootee ci yow bu ëllëgee fi nga teg sa tànk rek ñoom ñu teg ko seen tànk loolu rek la moo tax ngay def ak ñoom ndànk rek di leen jàngal àdduna ndànk par ndànk dara mettiwul waaw yar moom yaru njaboot bu dóor ak saaga waaw da nga leen di jéem a napp ci sa bopp ubbil leen seen kanam sa kanam ñu ñeme la en même temps nga di leen teg ci code loolu moomu la sa borom kër nga jox ko cër mu jeex. alors yaay booy soxna Diarra mi nga xam ne moo war a see lok doom nekk jigéen day nekk yaay aussi tey mu see ki nga xam ne influenceur mën nañ ko wax te boo ko doon dénkaat ay kàddu lan nga koy gën a wax. di leen ñaanal sëy bu barkeel njaboot bu barkeel ñu soppaloo ñoom ñaan ne asamaan ak suuf mu déggal jëkkëram topp ndigalam bàyyi ay tereem fu mu ko yemloo mu yem fa mu nekk xaritam moom dong bu ma doon jël appel yu baree danaa wàññi ñu baree bari ndax ma toog sëy ndax nag jamono bi fi mu toll nii boo bëggee sëy da ngay focus ci sa jëkkër rek soo defee loolu di nga sëy gumba tëx lu bu lire message am bu ko lijjanti bu ko topp la la doyoon ca moom ba nga dugg ci moom fekk ko foofu rek soo ko tegee foofu rek li ci des dina yàlla suñu borom dina leeral yaay mooy réew mi mu toll foo xam ne nii maanaam yàq asgor dafa yomb dañuy gis di dugg foo xam ne seen yoon nekku ca wala ñuy wax ci loo xam ne seen yoon surtout sëy yi nga xam ne ay xale lañ bu njëkk xale dañ la daan xool naa la wutil jabar nga wut soxna ñu lay yàqal wala ñu lay wax di loo xam ne nii da ngay gën a découragé sa diggante ak si di ngay bëgg jamono ji fu mu toll yaay waa xam nga sëñ bi àdduna kenn bonu doomu aadama yi kenn bonu ñëpp a baax xëy na maanaam temps bi fu mu toll nii rek moo waral xëy na ñuy doxalee noonu mais yal na yàlla jubanti ñëpp yal na yàlla jubal ñëpp waaw ndax ñun ñëpp benn la jaboot yëpp benn la ana Père Ndiaga Père Ndiaga mu ngi fee mais Père Ndiaga sonal na la yaay boobu waaw c'est normal sonal na ma moom mais dara jabar da koy dékku rek loolu dara waaw communication jabar ak jëkkër moom ni mu ñëwee rek da nga koy dékku soo ko géré rek du diis xam naa ne fi mu toll nii pression bi tant que Diouma Thiam feeñu wala Diouma Thiam bu numéro 2 feeñu waaye yéen wërale leen ma ko rek waaw wërale leen yéen zone bi ngeen nekkee wërale leen moom mu ngi ci alayaay man tamit maa ngi ci côté yi tunnel yi maa ngi ci tunnel yi yéen tam côté yi ngeen nekkee wër leen côté boobu rek jàpp ci rek question bi nag sénégalais dañ koy wax maanaam yaay booy yow da nga am personnalité boo xam ne sénégalais dañ la seen ngay wane loo xam ne ni maanaam à chaque fois di sol lu jot yor lu jot maanaam say séquence dañ ciy gis nga yor kurus maanaam tey loolu sa habillement la wala tey da nga koy dundee naturellement waaw man noonu laa mel noonu la ma yàlla bindee comme ça waaw parce que man taalibe Cheikh laa noonu rek laa mën a def noonu moom yàgg naa ci noonu la ma yàlla bindee waaw ñëw ma indi ko ci séquence bi ñëw ma indi ko ci tournage aussi dañ ma cee fekk noonu laa mel kay loolu kay maa sam certitude man maa sam certitude moom mii laa mel moom ay kadum sax ay yooyu doon ay kurus wala ay moom elle est macha allah elle est pure wallahi lazim kii xol bu rafet baax foo ko mën a woo ci nit foo ko mën a woo xam nga nit moom day baax nga koy seedal ci bu amee occasion te maa ngi koy wax sànq nit doyoo ko dara lu dul yëg ko moom elle est comme ça moom suñu yaay la ëmbuñ ñun ñëpp ñi mu juree doomam ñun noonu la ñu juree la preuve tey xam nga lok mi ngi nii mais heure bi xoolal heure bi jot 11h ñëw ba fii bu ko jaral woon loolu du ko def mais yëg bu mu yëg la elle est très pure yàlla ko fi yàlla bàyyi waaw yàlla may la gudd fan maman nu temoo ñu mais en dehors Ndiaga Thiam maanaam tey dañ naan Sanex boo ñu doon wax tuuti ci ki nga xam ne moo di El Hadj Cheikhou Gueye Cheikhou Gueye nag yàgguñu benn yàgg bi
waaye idole la référence la te tey ku nekk bëgg nga jouer ak moom xëy na bu ñu fekkee ci dara tam moom yóbbu nañu ci dara tey liggéey ak moom rek kontaan da nga ci am ndax dana la teg ci kot dina la teg ci kot te moom li tax sax mu neex a bëgg mooy dafa am diñ na am na caractère am na fula am na fayda bu ñëwee ci tournage du tàppante du kaf du ree bu la tooñee mbalak pare na ci man gaa ma wax dëgg yàlla si média laay waxee dafa ma rus ko bu ñu nee action rek la ñuy wax man ak moom mais li ma ko mën a seedeel daal mooy jikkoom neex na ma parce que am na fulla am na fayda loolu moom a gën a neex ci moom kon kooku boo ko gisee rek yow da nga koy rus ni nga koy gis ci télé bi di ko ñeme bu nee jàkk taxaw yow da nga koy rus loolu la yàlla def ci moom may kontaan ci moom bu baax a baax di ko ñaanal di ñaanal njabootam. jërëjëf yaay booy jërëjëf merci beaucoup. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax